asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin wala ngeen ñuy topp ci yeneen plateforme yi ñi ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ñaan guy ubbi xel guy may intelligence ku bëgg yàlla may ko xel mu neex mu nekk ku intelligent lan lay jëfandikoo. day bind lii ngeen di gis lii ngeen jàkkaar lool lii xam naa nag dama koy jéem a liir su ko defee ku toog ak ku jàng nga wan ko ñi jàng lii jaaxalu leen dinañ la ko bindal ci lu gaaw incha allah. boo defee a'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim loo ciy teg allahu kun teg ci bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim teg ci wa ana axtartuka fastami' lima yuuxa teg ci wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kaana fadlullahi alayka azima teg ci wa allama aadama al asmaa kullaha teg ci rabbi zidni ilma teg ci rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani teg ci sanuqri'uka fala tansa daal di tëj nag mooy nga def salaatu ala nabi gisoo lim def fi allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira fayakun amin nga xam ne allahu kun ngay tijjee daal di tëje fayakun amin. kon wax naa li ñu bind léegi nuñ koy jëfandikoo nag lu jar a bàyyi xel la. waaw soo ko bindee ba noppi danga koy booleek lem maanaam danga koy bind ci feuille dugal ko ci ndox jamb ko ba mu yàbbi nga def ci lem def ci juróom-ñaari doomi tàndarma muy 7 dat juróom-ñaari doomi tàndarma muy 7 doomu tàndarma nga koy booleel kon day ànd ak lem ànd ak juróom-ñaari doomi tàndarma su ko defee nag nga di ci naan lu mat 7 jours lu mat juróom-ñaari fan waaw nga di ci naan lu mat juróom-ñaari fan nga xam ne soo ko commencé woon vendredi day jeex jeudi noonu laa ko mën a misaale. su juróom-ñaari fan yi matee maanaam 7e jour bi boo naanee ba noppi nga xam ne ndox bi yépp jeex na nga daal di lekk juróom-ñaari doomi tàndarma yi. lii incha allah ku ko def yàlla dina ko may ubbeeku ci wàllu xel ci kàttanam ak mbaaxam. mbokk yi abonné leen ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin di seetaan vidéo yi di commenter di aimer ndax fi la njariñ yi gën a yaatoo jaa ngeen jëf wa salaam.